asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziara rawatina ñi nga xam ne ñoo abonné ci chaîne bi te di ko topp tey nag dañ leen a diggal dañ leen indil gént ay armeel guddi nag moom bari na ci gént yi nga xam ne nit ñi bari na liñ koy gént lool dama gént di dugg ci ay armeel wala dama gént ni ci biir ay armeel bëgg a génn mënuma génn wala dama gént di gas xabru jàmbur wala di gas xabru sama kër. ay armeel nag gént gi coow li bari na ci waaye li nga xam ne moo mat a takk rek incha allah dina leen ko wax te ñaare bariwul lu muy tuxu. dafa am ay armeel yuñ tudde armeel majhul mooy armeel yi nga xam ni nga gént xamoo yan armeel la ak ay armeel yoo xam ne maaruf armeel yoo xam ne xàmmee nga armeel yi muy armeel yi ñuy denc nga xam armeel yan la. armeel yi nga xam ne majhul la nga xam ne xamoo ko yan armeel la loolu li ci gën a bari mooy tegtale ay xat-xat mooy tegtale ku nekk ci jafe-jafe mooy tegtale sax léeg-léeg kaso. waaye bu fekkee armeel yi nga xam ne xam nañ ko muy suñ armeel yi xam ne armeel boo gént dem ci da nga xam ne armeel sàngam la su dee yi nekk Dakar nga xam ne armeel yi barab sàngam la bu dee Tuubaa it kasaalika nga xam ne barab sàngam la. armeel yooyu dugg ci di ziyaare ak di ca ñaan kooku yërmande la aaja ju faju la. ku gént nag di gas bàmmeel loolu ñaare dana tekki kër gooy tabax mooy gént di gas bàmmeel ak gént di defar bàmmeel dana tekki kër gooy defaraat wala kër gooy tabax. boo dee gént di gasal nit bàmmeel loolu daanaka mook gas pax ñoo xaw a niroo ndax loolu it ay pexe la. boo géntee kuñ denc nga dem ci bàmmeelam xam nga ko di ko gas kooku koo xam ne dangay roy ay jëfam ci lu baax lam daan def wala nga koy jéem a toppandoo ñaare dana tekki loolu. ku gént tamit dugg ci ay armeel yoo xam ne xamoo ko bëgg caa génn mënu caa génn nga mel ne danga réer ci biir armeel yi loolu dana tekki ay jafe-jafe ak ay xat-xat bu boobaa mën naa tekki sax kaso ndax kaso ak xat-xat ak ay jafe-jafe yu yëpp daanaka benn la rek ku gént ànd ak mbooloo mu bari ci biir armeel yi di suul ab néew loolu ñaare alal la defoon naa ci sax waxtaan waaye lii dafa xaw a laal ca loola moo tax waaye néew guddi su fekkee xamoo ko alal lay tekki boo géntee armeel yi di taw yërmande ñu fay wàcc la yërmande suñ borom juy wàcc ca ñoom ñu tëdd foofee la.
boo génte armel di tàkk wala nga gént gis xabru buy tàkk, kooko mi ngi ci fitna, mi ngi ci mbugal. boo ko xamee ñaanal ko, génneel koy sarax te nga wax ay mbokkam. léeg-léeg nag ñu wan la ay armel wane nu raglu, nga gis seen bopp ya di tàng jër, seen yur gi sotti. loolu mbugal la loo xam ne ñoom nañ fa nekk. yu mel noonu léeg-léeg ñu am gént ak ñi nga xam ne ñuy liggéey tur yàlla, léeg-léeg ñu wan leen ci nit lu mel noonu wala ci ay armel ñuñ fay mbugal. bu boobaa loo man ci defal leen ci vidéo ak ci ñaan defal leen ko. am na nag ñoo xam ne dañ may wax lu bare damay gént di armel, gént du dugg ci armel bët bu set. maanaam ay gént yu tegaloo yoo xam ne ngi gént dugg ci armel, yooyu fi mu ne rab da koy def. rab yi nga xam ne dañoo dëkk ci ay armel ñooy def, bu fekkee danga caa am, ñooy def lu baree bari, ñu lay dugal ci armel ci gént. loolu gént rab daf koy def, nga xam ne bët bu set, ñaari fan, ñetti fan nga gént dugg ci armel, wala gént di jog ay néew, gént di gis ay néew. yooyu ñaari rab yi nga xam ne ñoo dëkk ci ay armel dañ koy def. boo ko dee gént lu baree bari di ko tegale. kon gént ay armel am na ci foo xam ne lu baax la, am na ci foo xam ne kashfu la, am na ci loo xam ne ab safaan la. lu caaga ne danga koy gént rek mu nekk ab safaan, wala nga gént rek mu nekk ak mbégte ci yow. bu fekkee danga am sa mbokk mu faatu, am na ci ahlu kashfu ñi nga xam ne yàlla ñi am gis-gis bu leer. ñaare buñ dungee ab néew ba bañ koy denc, yàlla dana leen di wan ci wanan wu gàtt woo xam ne daanaka ceeñaar lay doon. ñu gént gis, du gént sax ceeñaar lay doon, gis armel yi weex tar leer nañ. loolu am junj la ci ki nga xam ne kookee ñu denc boroom cër la, nitug àjjana la. yu mel noonu dañuy faral di dal ñi nga xam ne dañuy liggéey tur yàlla ak ñi góorgóorlu ci suñ borom. kon mbokk yi daal li ab tàkk la ci xam ne boo gént dee armel danga xam gént ki fan la jublu. ngeen wéy di abonné ci chaîne bi. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.